tout le système nag ñoo ànd am na ñoo xam ne sax barki Dembo Ndiaye ànd nañ fekk Ousmane Sonko muy ñi nga xam ñoo àndoon ak moom dem ci élection législative yi muy ñi nga xam ñoom ñooy député wàllu yi ak député Yewwi Askan yi nga xam taxawu Sénégal lañ bokk muy taxawu bu Khalifa Sall bu leen neexee bu leen naqaree man li may wax kenn mënu ma koo tee wax waa wàllu ba ñu paree ci système bootante bi maanaam ànd ak Yewwi Askan Wi ci département bu ci nekk ñu xool kan mooy boot sa morom te daanaka sax man comme ni ma koy waxee Sonko fépp moo fa amoon doole mais daa jël dooleem nëbbu ko bàyyi gars yi ñu jiitu ci yenn département yoo xam ne bu fa demoon mooy gañe te ñan fa jiital sax xamoon nañ ni bu Ousmane Sonko ñëwul du gañe ci campagne bi ku ci nekk da nga daan woo ñi nga xam di leen wax ne Ousmane Sonko ne leen ko mu ñëw su ñëwul du nu gañe loolu nag su amee yow nga taxaw xëccoo mairie sa mairie nga ñàkk ko parce que nee nga Ousmane Sonko moo ñëwul moo tax nga ñàkk mairie bi nga dem gagné poste député parce que Ousmane Sonko ñëw na ci sa département campagnal la ba nga gagné nga taxaw tey ne Ousmane Sonko andilu ma dara li ma am maa ko amal sama bopp loolu lépp dina leer léegi nga gis koo xam ne da daan taxaw fépp naan Ousmane Sonko sama frère la kenn déggatul mu tudd ni Ousmane Sonko frère am la nga dégg koo xam ne mi ngi ci opposition bi nekk ci ab coalition boo xam daa bootu woon ci Yewwi Askan Wi ñëw ànd ak Yewwi Askan Wi def système bootante mu nekk ca biir coalition ba naan Ousmane Sonko sama doom la fu Ousmane Sonko jëm mu jëm fa tey ñu teg Ousmane Sonko bëgg koo tër rey ko ci politique ñu bëgg koo éliminer politiquement yow nga àndoon ak moom ba tax nga nekk député nga taxaw di seetaan ba noppi ni kenn du ko fi waxe mais ñoom dañoo moom nit ñi naa ko def te kenn du ko fi waxe yow taxaw Ousmane Sonko tax la nga nekk député nga taxaw tey jii système bi yëpp àndandoo nga dem ànd ca système bi ko bëgg a éliminer ba noppi taxaw ni kenn du ko fi waxe mais loolu lépp soreetul xam nga ñoom ñëpp fu ñu leen di xaar fi ñu leen di xaar soreetul goneg mbooya da nga koy xaar ca taatu ndaala loolu la olof yi wax olof yi dañ ni goneg mbooya da nga koy xaar ca taatu ndaala kañ la taatu ndaala taatu ndaala mooy le 24 juillet 2024 ou le 25 juillet 2024 danan daaneel assemblée nationale bi assemblée nationale bii moom juillet 2024 lay jeex assemblée nationale bii juillet 2024 lay jeex suñ demee ba juillet 2024 incha allah ak ku mën a gagné élection yi te jàpp naa ni ki sénégalais yëpp bëgg a dénk seenum réew mooy gagné incha allah ci kàttanu yàlla mais comme constitution bi ci article 87 bi dafa wax ni assemblée nationale kenn mënu koo daaneel lu dul mu am diirum ñaari at juillet 2024 la assemblée bi di am ñaari at kon juillet 2024 incha allah ci la ñuy daaneel assemblée nationale bi fekk kii sénégalais yi bëgg a dénk seenum réew moom gagné na élection yi ba pare mais di xaar délai bi jot pour mu daaneel ko bu ko daaneelee nag ñu war a dem élection léegi bu ñu demee élection kay ci la lépp di leere du gars yi nee nañ ñoom ñoo nekk waa wallu ñëpp dégg nañ leen waa wallu mooy député PDS yi ak ñi ànd ak ñoom nee nañ ñoom seen i député yi am yépp seen doolee leen ko may Ousmane Sonko mayu leen ko bu ñu demee ba juillet 2024 ci la lépp di leere bu ñu demee juillet 2024 bañ daaneel assemblée nationale bi ci la ñuy xamee ba ku nekk demal boppam ci la ñuy xamee ndax ñoom seen doolee leen mayoon ay député wala déet waa député taxawu Sénégal yi également ci la ñuy xamee ndax département yi gañe woon ndax buñ àndul ak Ousmane Sonko mën nañ koo gañeem déet ndax député yi am sur la liste nationale buñ àndul ak Ousmane Sonko mën nañ koo amam déet bu boobaa lay leer wax ji jërul coow nañ bàyyi rek ba juillet 2024 buñ demee ba juillet 2024 ca la lépp de leere am na ku ne ma nag ñeme nañoo wuti pexe ba ñëw àndaat ak Ousmane Sonko mën leen xam Ousmane Sonko moom waa Pastef Ousmane Sonko de jàpp naa ne bu demoon ba katakañ ba bëgg a àndaat ak ñii naan day defar ab liste législative ak ñoom en 2024 waa Pastef duñ ko ci bàyyi waa Pastef duñu nag nangu mukk muy àndaat ak waa wàllu Sénégal di defar ab liste naan dañuy ànd ci ay législative waa Pastef duñu nangu mukk muy taxaw naan day defar ab liste ak waa taxawu Sénégal lii dëgg mooy 2024 ku ci nekk da ngay demal sa bopp ñu xool ku ci nekk lan nga mën loolu kay moom mooy li leer li comme ku ci nekk tey yaa ngi bàkku ku ci nekk yaa ngi fëgg sa dënn naan man Ousmane Sonko demaluma fenn Ousmane Sonko taxumaa nekk député Ousmane Sonko taxumaa nekk maire man maa demaloon sama bopp samay dooley bopp moo ma yóbbu fi ma nekk ah léegi kay na mbir mi leer rek bu ñu demee ba juillet ci la lépp di leere donc jarul coow jarul kenn mere kenn mais man jàpp naa ne bu ñu demee incha allah en juillet 2024 bañ tas assemblée nationale bi bu boobaa ca la lépp di leere léegi nag am na ñoo xam ne
man jàpp naa ne erreur politique bi ñu def dinañ ko regretter incha allah parce que erreur politique bi ñu def mooy Macky Sall encore une fois galgal yi mu roof roppeegu ko ku yaakaar ne galgal bi mu roof da koo roppi féewale na la surtout waa Yewwi Askan Wi man jàpp naa ne am na lu mu réussir ñenn ñi nee nañ au contraire man jàpp man dafa réussir dara dafa dimbali Ousmane Sonko pour mu xam yan allié la war a àndal en 2024 pour mu xam ñan la war a àndal gouverner ak ñan la warul la àndal gouverner Macky Sall li mu def dafa permettre ce qu'on appelle la bipolarisation mu gën a leer ñi nekk ci système bi ak ñi nekkul ci système bi maanaam Ousmane Sonko léegi daf ko leer léegi moom ñan la mën a àndal ak ñan la mënul àndal kon loolu Macky Sall dimbali na ko ci pour man parce que de tout temps moom moo yore doole ji am na ku ni ma moom am na ku ma dégg ci presse mu ni bu ñu daan dem campagne te loolu du campagne kese de lu Yewwi Askan Wi di organiser Ousmane Sonko day dugg ci benn oto ñoom leader yu bari yu nekk ci Yewwi Askan dañ daan fexe pour dugg ci oto Ousmane Sonko yenn saa yi mu dugg ci benn oto ba mu nekk ko rek mu ni pëccët dem dugg ci beneen oto bu duggee ci beneen oto rek ñun ñëpp dañuy daw ku nekk wàcc dem ci oto ba mu duggaat loolu moo am c'est la vérité loolu man teg naa ci sama bët Ousmane Sonko nekk ci oto leader Yewwi Askan yu bëri dem nekk ca oto ba ak moom mu toog ba ci àgg ne pëccët dem dugg ci beneen oto ñoom ñëpp ñu bari ci ñoom daw fekk ko ca oto ba mu dugg loolu maa ko fetti beneen mooy effectivement man Yewwi Askan bi ñu koy doog a teg boobu man ci leader au nom de la coalition citoyenne le peuple maa ngi woon ci groupe WhatsApp boobu ñuy wax groupe WhatsApp bu leader Yewwi Askan Wi maa ngi woon ci groupe WhatsApp bi Ousmane Sonko effectivement génn na fa benn leader boo xam damay bañ a joxe turam dafa jiñ Khalifa Sall sàcc ne ko yow Khalifa Sall yow dañ laa jiñ sàcc ci kees ci caisse d'avance bu mairie Dakar dañ la faa jiñ sàcc ba tëdd ci kaso loolu la jiñ Khalifa Sall loolu la wax Khalifa Sall ba mu ko waxee ci groupe bi immédiatement Ousmane Sonko comme administrateur la daf ko génne ci groupe bi loolu mooy dëgg parce que Ousmane Sonko mos a bëgg ku tudd Khalifa Sall man mii di wax ak yéen bi ñu defaree liste yi te Ousmane Sonko yéen ñëpp ngeen dégg ko mu taxaw def conférence de presse ne Dame Mbodj dafa war a nekk député dañ ko war a dugal ci liste Yewwi Askan Wi yéen ñëpp yéen a ko doon dégg mokk bi mu ko waxee moom Khalifa Sall ci boppam moo ma génn ci liste bi parce que moom lañ joxoon carte blanche comme man dafa maa génne woon ci liste bi nag la ma doon wax ñu bëri dañoo defa ni man damaa mere Khalifa Sall moo tax ma ko doon wax parce que man booba laal leen liste yi Khalifa Sall moo ko yàq Khalifa Sall moo fexe ba liste bi ñu invalidé ko ba ma ko waxee ñu bëri dañ maa mere daan ne voilà Dame Mbodj li mu jàllul moo tax mu mere Khalifa Sall alors que du woon loolu man awma problème boobu parce que man coalition citoyenne le peuple ñun dara këfuñu ñun dañoo naroon a teg suñu liste citoyenne parce que ñun bokkuñu fenn man bokkuma Pastef bokkuma Taxawu bokkuma benn parti bu nekk Yewwi Askan Wi mais ci dans le cadre des élections ñun suñu coalition la coalition citoyenne le peuple dañoo defoon coalition encore ak Yewwi Askan Wi dañoo dem rejoindre Yewwi Askan Wi suñu au nom de ma coalition laa fa demee woon man Yewwi Askan Wi parce que suñu coalition bu dul woon ak parrainage bi te dinaa ci ñëwaat bu dul woon ak parrainage bi ñun suñu coalition dañoo bëggoon a demal suñu bopp élection législative ci la ñu toogee ak Ousmane Sonko mu wax ne moom li mu gis mooy coalition citoyenne le peuple jarul muy defar listam na ñëw Yewwi Askan Wi ñu investir leaderu coalition citoyenne le peuple ca lañ ñu proposé man ak Clédor Sène pour ñu dem représenter la coalition citoyenne le peuple loolu moo ma yóbbu woon Yewwi Askan Wi mais bañ demee fexe nañ ba ñun ñaar ñëpp kenn investiruñ ñu alors que ñan doon investir ëpp ñu woon benn dayo ëpp ñu benn envergure ëpp ñu ay nit Sénégal gis naa fa sax ñoo xam dañ doon neexal Ousmane Sonko ak waa Yewwi te bañ leen investirul kenn déggatu leen bàyyi nañ dañoo bàyyi ñoom dañoo bëggoon ñëw nekk député def hold up électoral far mu jël sotti ndax liste bañ nekkoon dañ koo invalidé tey jii kenn déggatu leen xëy na ba élection législative yi jegee daan delluwaat naan Ousmane Sonko sama xarit la ak Ousmane Sonko sama mbokk la ak Ousmane Sonko cay maamaati maam lañ bokke woon bàjjanu Ousmane Sonko ak sama bàjjan ay xarit lañ yooyu yëpp di nga ko fi déggaat
bu ñu demee ba élection législative yi jege ñooñu ñëpp ay tappalekat lañ te Ousmane Sonko jàpp naa ne bii yoon lu mu mën a toléré jàpp naa ne li muy dund nii dara jaralatu ko ci àdduna tappalekat yooyu mu ànd ak ñoom ci ay élection bu élection amee dootu ànd ak ñoom loolu jeex na tappalekat yooyu yëpp bu élection amee nañ demal seen bopp